ci tënk rek mel na ne waxtu wi xaw nañoo xoj ñu mën a julli ji jumaa tey la àjjuma bu ko defee da ngay tënk rek tuuti ci muñ gi nga xamante ni maanaam sabr gi ak maanaam ragal yàlla gi ak li nga xamante ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaral na ko moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. jërëjëf sëñ Cheikhouna li Oustaz wax daanaka am tënk na lépp rek. ci sëriñ bi li ko yàlla jaraloon. waaw ndax wàcc ci ndox julli. yàlla képp jaral na ko. loolu rek fi ne bu fekkente sëriñ bi loolu rek la def ci àddunaam loolu rek la wane ci àddunaam rek. kon war naa tax ñu xam ni kon kii ku yàlla jaral la. waaw ndax damay wax ni man ni ma jàngate wàccam googu mu wàcc ci ndox mu julli jàpp naa ne bu doon ab avion tamit waxtu julli jot jaral na ko mu cëppeelu moom. fu mu dal baax waaye ñu julli rek. wallaahi ndax dafa wax masaktu bil kitaab. waaw za iqaama bi salawaatil xamsi bi istiqaama. maanaam julli bu jotee fu mu ma fekk. ak lu mu xat-xat ak lu mu tarta dama koy def. moo tax circonstance yi ko julli fekk yu ci bëree bëri amal na ngànt. waaye teewlu koo julli. teewlu koy julli. xoolal circonstance bu njëkk bi ñu dajee ak tubaab bi jeewal. foofu foofu tisbaar boobu. xoolal foofu. teewul la muy xat-xat ñu tiim ko seen i kënoog seen i jaaseeg seen i yat ak tiim ko. fas yéene ko di coppet yóbbu. waaw teewul la muy xat-xat ba mu xoolee waxtu tisbaar jot dafa toog yor sadraam bi jàpp wala leen ginnaaw. di leen damaa fas yéene julli waxtu tisbaar fii. moom Cheikh Khadim. julli fa waxtu tisbaar te nam ko daan jullee Touba ak Daaru Salaam la ko doon jullee. waaw maanaam xam nga bu fekkee sax bu daan julli Touba day tari Baqara ak Imraan. mu ñëw fee tari Faatiha ak Qul yaa ayyuhal kaafiruun boobaa ñu ne xaj na am na lu muy sóor. waaye teewul moom nam daan jullee fee lay jullee fii. moom dara ci soppeeku. circonstance boobu rek bu fekkee ne sëriñ bi ci lay yam ci wane ni julli jaral na ko rek doy na. doy na sax bi mu àggee Ndar leeral naa ko léegi. ba mu fay julli nekkul da doon julli ngir farata waaye da koo baaxoon nag Sëñ Tuubaa fépp fu mu mës a dem rek la mu fa jëkk def mooy dafay julli ñaar rakk moo tax ngay dégg ñu koy màggalal ay sëñ bi julli na barab bi julli na fii julli na fii fi ne bu seetoo nit sax képp la muy jëkk def mooy bu àggee day julli ñaar rakk waaw te dëkk yi mu jaar yëpp fu ci nekk boo demee da ngay gis maanaam comme Sëñ Maalik ni mu ko doon waxee keroog Kayaar ga nga xamante ni fa la dëkk fépp fu sëñ bi jaar boo demee da ngay gis jeexit ya nga xam ne fii ku toll na Cheikh Ahmadou Bamba jaaroon na fi te moom la nga koy xàmmee mooy da ngay xam ne fii dafay julli woon waaw xam nga moom bu fekkee sax liñ koy fàttalikoo ci dëkk yi da nga naan fii de sëñ bi doon dalloo wala ndablee la doon lekke wala la doon naaneek wala nangam rek boobaa da nga naan kii waaye la ngay fàttaliku mooy fee Sëñ Tuubaa julli na loolu ci foo dem barab yëpp moo tax Ndar ba mu ko fay def julli ga waxtu wa fekk ko fa bu ko fekkan faneen fudul fu am war na da ko fay def moo tax julli jaral ko bi mu ko fekkee tamit ci biñ ko génnee Ndar yóbbu ko Ndakaaru ñaari guddi Ndakaaru kan jël jóob la muy xat-xat la muy tarta Sëñ Musaa Ka nee na bokk na ci li njëkk a wax ak a neexan ma amee fu ma doxee sama koor gi waaye ak a neexan ma am fu ma joxee sama waxtu borom bi ndeysaan gis nga julli dama ko jaral ba tey téewul ci ay ràbb la taxaw waaye téewul ma ngay julli Sëñ Musaa nee na keroog mënta julli ngiri tartar ak ay xat-xat ndax ci ay ràbb la taxaw ay jamka ay ràbb yoo xam ne day génn ba ci biti suñ taxaw yëpp de ay pont ak i ràbb ñu sotti fa lépp luy sobee lu ñu xalaat lu war a mën a gaañ la téewul la muy tartar nee na yëkkati na loxo yu julli waaye keroog ràbb yaa tax mënu koo yëkkati suñu borom ne ko na julli ci am xelam ma xëy mu Cheikh Khadim kon ba tey yaa ngi sëriñ bi fonk gi fonk julli foofu waaw waaye nag ki daj ki daj loolu ci julli ci li ko yàlla jaral foofu kooku kay bu ñu nee dem na ci am ndox yàlla jaral ko mu julli ci kay loolu lu war a maanaam lu yanu maanaa la dëgg la de ndax fa mu jullee moo gën a xat de ay ràbb ay ràbb moo gën a xat ak bureau gouverneur te yooyu du ay farata du ay farata yu mu baaxoo def rek la kon luñ ne farata gi jaral na ko rek xam ne kon jaral na ko la ko raw kon jaral na ko la moo tax Sëñ Tuubaa li ko yàlla jaral damay wax ni mosu koo jaral kenn ci gàttal ci lu wér sa jox naa ñun kii ñu am Amérique gii buñ ko amoon mbedd moo génn moom lañ koy tuddee wala ay photo ñoom ñi ñu am gus néew foo tourné yam ci ñoom ñi ñu am gus néew te ñoom kaar gi Sëñ Tuubaa def Sëñ Tuubaa bu defoon 10 genn wàllaat gi defuñu xaaj ba wallaahi te tiiwul dañ leen di màggal tudda leen mbedd yeeg waaw taf seen i photo ñu mbedd yeeg seen bis ñu koy fàttaliku di ko jàngale ci seen l'école yi lu dul jeex waaw mais ñun ñu am ko toll ni Sëñ Tuubaa am ko toll ni Sëñ Tuubaa mu xeexal l'islam diine islam gépp war koo tiitaroo ñu ni kan ñoo ko am ñu ni Sénégal ñoo ko am ñu ni ndax fañ ko teg ñu jël Sëñ Tuubaa bu ko bàyyi murid yi kese kii maan la te Sëñ Tuubaa pour umma bi yëpp la woon Sëñ Tuubaa pour ñëpp la ndax lii mu def defu ko woon ngir ay taal bi da ko def ngir jurit yëpp ngir sauver l'islam la ko taxawee kon war nañoo xamaat bu baax Sëñ Tuubaa bi ñu am mooy kan dëgg la war nañ koo gën a jàppaat bu baax ñun ñi nga xam ne ñun la ko yàlla jox dëgg la xam bu baax ni kii dafa ñëwoon ngir
ummati islami bépp comme ni ko oustaz waxe lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatul xarra wa in ahmad maanaam li ko yàlla jaral moom mosu koo jaral kenn moom Cheikh Ahmadou Bamba jërëjëf ndax jaral na ko lu nekk mu daj ko ci lislaam ngir dina taxaw sëñ Cheikh naa macha allah jërëjëf sëñ Mor mel ne waxtu wi dañoo xaw a xoj ñuy jaajëfal baax ci maanaam yaatal geeg ubbi ko geeg yitte jeeg lépp rek